واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. السلام عليكم ورحمة الله. gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam te di leen siyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ni weeru ngëneel la, weeru bu suñu borom subhanahu wa taala di fulee tiyaabee jaam bi la, waaye weer la woo xam ne it ku ci def tooñaa ngi it yàlla ful ko. di weer wu bëri ay ngëneel, di weer woo xam ni làmboo na guddi gi nga xam ni moo gën ci guddi yi, wala ba guddi gi nga xam ni gën na lu toll ci junniy weer, muy laylatul xadri. guddi googu nga xam ne ci la suñu borom subhanahu wa taala wàcce téeréem bii nga xam ne mooy alxuraanul karim. di weer woo xam ni weer wu nit ki war a góorgóorlu ci yokk ay jëfam yu baax la, te di wattandi ko ci kemt lay kàttanam ba mboolem jëf yi nga xam ne yàlla taamuwu ko rek mu koy wattandi ko. kon ñu ngi ci ndokkeel jullit ñëpp di ñaan lépp luñ ci def ci ak jaamu rek yàlla na ko borom bi nangu, waaye lépp loo xam ne def nañ ko ci ay njuumte ak yi rëcc le yàlla nañu ko borom bi jéggal subhanahu wa taala. suñ tombu tey bii nag day jëm rek ci li ñuy tuddee ay teggin ak solo si mu am, rawante nag waxtu wi ñu toll ci jaamu yàlla gu mag gi nga xam ni mooy koor. li mu war a làmboo ci ay teggin nit ki war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, fexe ba it waxtu wu ne mu koy jëmbal. teggin nekk lu am solo, nekk loo xam ne yëpp lu bari ay njariñ la. waram xam-xam mi dañuy wax ne doy na ci sëkk ci luy tegtale ak màggam ak solo si mu am, ne moom rek mooy yeggale nit ci yàlla. suñu borom subhanahu wa taala nit ki dina góorgóorlu di ko jaamu ci kemt lay kàttanam, dina góorgóorlu sàkku xam-xam ba xam ko di ko jëfe, di jaamu yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg te lépp di sello. waaye la ko gën a mën a yegg la ci yàlla, la ca gën a gaaw gën caa gàtt mooy ay teggin. kon loolu junj la bi tegtale solo si nga xam ne teggin am na ko. kon loolu dafay tegtale solo si nga xam ne ak màgg gi nga xam ne ay teggin màgg na ko ci dundu ab jullit. waaye bokk na ci ay solo, dina nëbbal nit ki lépp loo xam ne ay sikkam la, tàmmalee ko ci ñàkk xam wala aliwoo ju gàtt, wala bokk foo xam ni nekkut fu ñuy tiituroo. loolu lépp bu dalee ab jaam, bu fekkente ne doon na nit ko am yi teggin rek, teggin yooyu dina muur yooyu yëpp. ndax li nga xam ni xam-xam dina ko jariñ ab jaam, muy jaar la ko ci yoon wa nga xam ne moom la yàlla gërëm, moom la yàlla gën a taamu tey jëflante ak doomu aadama yi ci gën jaarafetu jëflante bi. loolu lépp bu ko ab jaam amul, bu amul xam-xam boobee, bu fexee ba lamboo ay teggin gën jaataaru yu teggin rek, teggin yooyee mën naa wuutu loolee. kon lu am solo la. bokk na ci ay solo moom teggin, dina tax nit ki di sawar lool ci jëf yi nga xam ne moo ko mën a tàbbal aljana, waaye di tàyyel ak di sori lool suñu borom di ko fegal muy jëf yi nga xam ne moo ko mën a yóbbu ëllëg sawara. waaye dina tax mboolem ñu dëkkal ak ñi muy jëflanteel ñëpp rek di ko tagg, di ko kañoo, di ko saxoo, di ko ñaanal, di am xememteef ak bëgg ci ànd ak moom, waaye ak dundam nekk dund goo xam ne day sax nit ñëpp
ba nga xam ne waxtu wu nekk nit ñi sànni ay ñaan muy jëm ci moom la. loolu lépp kon day tegtale solo si nga xam ne teggin am na ko. mu doon loo xam ne nag bëri na lool ay xaaj. nit ki war naa am teggin ci diggam ak boromam subhanahu wa taala, war naa amit ay teggin ci diggam ak mbindeef yàlla yi. waaye bu dee ci diggam ak mbindeef yàlla yi ba ca jiitu mooy mu am teggin ci jëmmi boppam. li mu war a njëkk def mooy fexe ba moom nit ki ci jëmmi boppam mu am ay teggin ci diggam ak jëmmi boppam. loolu nag bu ñu ko waxee la ci jiitu rek mooy lépp loo xam ne yellut ci moom, lépp loo xam ne it nekkul lu ñu taamu ci moom, lu gënut ci moom mu fexe ba di ko wattandiku waxtu ne ci kemt lay kàttanam. bu mu sol col ko goo xam ni loolee jékkut ci moom, bu mu doon koo xam ni it day wuññi ay cëram, baa muy sol col ko goo xam ne tubayam day wuññi ko baa awraam di feeñ, baa bokk mu doon ko di wax joo xam ni yellut ci ab jullit, wala muy jëf-jëf ju mel noonu baa muy teewe fa ñu koy jëfee. loolu lépp rek nit ki muccal ci boppam mooy mu fexe ba am teggin ci diggam ak boppam. waaye bu dee ci diggam ak mi def yàlla it ñim ci jëflanteel mën naa jëflanteeg koo xam ni ñoom ñaar ñoo maase ci tolluwaay bu mën di doon. kooku it lay sàmmante ay teggin si diggam ak moom mooy nga jàppee ko ni sa bopp rek. lépp loo xam ne bëgg nga ku la ko def ci ay wax baa ci ay jëf, baa bëgg nga ku la ko jàppee baa ku la ko fonkee, nga fexe ba yu mel noonee képp ngay jëflante sa diggam ak moom. lépp loo xam ne it bajal nga ko sa bopp gërëmoo ko, bëggoo kenn ku ko jëmale ci yow, nga fexe ba yu mel noonee bu mu jëm ci bu mu bàyyi ko ci yow mukk di jëm ci kookee nga xam ni yéen a maase jamono, yéen a maase ci tolluwaayu adduna ak tolluwaayu xam-xam. bu dee da ngay jëflante koo xam ne nag moo la fare ak mag, benn mu mag la mag goo xam ni mat na la waajur, ku la mat waajur moom lay doon teggil sa diggam ak moom mooy nga jox ko cër bu waajur rek. bu dee góor nga jox ko cër bu waajur bu góor, lépp loo xam ni doo ko def sa waajur bu góor wa nga bàyyi ci kër ga, nga fexe ba bul ko def, bul ko jëmale ci moom. bu dee waajur wu jigéen it nga fexe ba lépp loo xam ne doo ko def sa waajur wu jigéen ba nga bàyyi ci kër ga, loola it bul ko def. bu dee koo xam ne moom mat na la mag yem ca, nga jàppee ko comme mag ji nga bokkal, sa mag ji nga bokkal ndey ak baay. cër boo joxoon sa mag rek ak wàccuwaay ak worma nga fexe ba jox ko kookee. waaye mën ngay jëflanteeg koo xam ne it yaa ko fare ak mag, yaa ko ëppi at, kooku it lay tegg sa diggam ak moom mooy nga yërëm ko rek, ñeewantu ko, jàppee ko rakk joo bokkam ndey baay. lépp loo xam ne gis nga ne lu koy jariñ la ci àdduna nga ko cay gunge, di ko digal, waaye nag di ko ci gunge, di ko ci jàppale ba mën a def loolee. lépp loo xam ne gis nga ne lu koy lor la nga fexe ba dox diggam ak loolee te ëmbal ko yërmande ju mat sëkk ak cofeel bu mat sëkk. loolu boo ko defee rek am ngay teggin sa digganteeg ki nga xam ne yaa ko fare ak mag. waaye bokk na ci teggin yi nga xam ne nit ki war na kaa sàmmante diggam ak mbindeef yàlla yi mooy bépp mbindeef bu muy jëflanteel mu sàmm ci nag àq yàlla, mu sàmmanteeg moom ci jëflante ga àq yàlla mi nga xam ne moo leen bind subhanahu wa taala. moo xam nit lay jëflanteel, moo xam day jëflanteeg leneen lu bokkut nit, waaye toujours rek mu cay sàmmanteeg àq yàlla. ba ci mala yi yërëm leen, bañ leen a teg luñ àttunut, waaye bu ñu aajowoo lekk nga jox leen, bu ñu aajowoo ak naan nga jox leen, bu ñu waree nopp nga noppal leen. loolu lépp bu ñu woppee loo mën a taxaw ci ñu faj leen nga faj leen. loolu lépp bokk na ci teggin yi nga xam ne nit ki war na koy sàmmanteeg ci digg mag mbindeef yooyu nga xam ne ay mbindeef yàlla la. bu dee doomu aadama it muy sàmmanteeg moom ci worma ji nga xam ne moo war a dox diggante nit ak kaka mag ak kam maaseel ak ka nga xam ni ni ki noonu it mooy ki mag. loolu lépp jàmbe war na kaa bàyyi xel ci ay teggin ki sàmmanteeg moom. waaye ni ki noonu it digg mag boromam subhanahu wa taala mu doon koo xam ne day topp ndigal yàlla yi ci lu feeñ ak ci lu nëbb, wattandiku képp lay kàttanam li nga xam ne yàlla da koy tere. waaye it doon koo xam ne lépp lu yàlla dogal it na ko neex, bu mu doon kuy diigat dogalub yàlla, bu mu doon koo xam ne lu yàlla dogal mu ne bu xamee woon nangam te ci lay gëne, wala boog boo yàlla defoon nangam. loolu lépp rek mu koy wattandiku ci képp lay kàttanam. waaye bu dee jaamu yàlla it na xam ne jaamu yàlla gi la cay jariñ mooy mu teg ko ci kaw yi teggin,
mooy na fexe ba lépp loo xam ne jaamu gi da koy làmboo ci ay teggin mu fexe ba matal yépp. loolu mooy tax njaamu ga am solo, mooy tax it ma mën caa am tiyaaba, mooy tax yàlla na mu jëfam joojee. bokk na nag ci teggin yi nga xam ne mën nañ kaa doxale suñu digganteeg suñu borom ci jaamu yàlla gu mag gi ñu toll muy koor, mooy fexe ba bëccëgu koor gépp ñu koy jeexal ci lu ñuy jariñ. lislaam du wax rek ne nangam ak nangam moo yàq koor nga ne kon man naa fexe ba du ma def lu yàq koor, waaye nag leneen la ci des nag loo xam ne xëy na du yàq koor waaye mën naa cee jële bànneexu bakkan mën naa cee yem. loolu ku ko defit yaa ngi ñaawal ay teggin sa digg ak sa borom subhanahu wa taala ci jaamu yàlla boobu nga xam ne mooy koor. waaye kon ni nga fexee ba góorgóorlu ba bàyyi lépp loo xam ne day yàq koor, muy lu ñuy lekk wala lu ñuy naan wala boog loo xam ne nit ki da koy bànneexoo ci mbir yi nga xam ne lislaam tudd na ne day yàq koor. loolu mooy warteef yi nga xam ne moom nit ku wóor ku ne war na caa def kemt lay kàttanam, waaye nag war na caa boole ay teggin ndax jaami gi mënoon rek loo xam ne dina ko jural njariñ. teggin yi nag ba ci jiitu mooy mu fexe ba jeexal ak kooram, jeexal bëccëgu koor ci loo xam ne da koy jural njariñ, waaye bu mu ko jeexal ci mbir yoo xam ni day ñàkk solo lool. bokk na ci yooyee nga xam ne bu ko doomu aadama bi defee mën na bañ yàq kooram waaye dina jur ak ñaawal ay teggin diggam ak boromam. koor gépp mu yendoo kaa nelaw, nit koo xam ne bu xëyee woor day nelaw di nelaw ba nga xam ne daanaka dog jot na muy dog di yeewu, loola waram xam-xam yi nee nañu bokkul ci ay teggin yoo xam ne nit ki war na kaa doxale diggam ak boromam subhanahu wa taala. sëriñ bi wax na ci am njàngaleem ne képp koo xam ne sax du jug guddi di jaamu yàlla bu nelawee bëccëg gi ngir dallu ma ngay ñaawal ay teggin diggam ak boromam subhanahu wa taala. dallu ci biir bëccëg gi loola kat lu ñu may la koo xam ne day xaaj guddi gi wala day jug la ëpp ci guddi gi di ko jaamu yàlla, waaye koo xam ne guddi gépp da koy nelaw kooku doontul ay teggin ci moom muy wut heure bi muy nelaw ci bëccëg gi. ni ko noonu koor gépp nga jeexal ko ci ay nelaw képp defoo ci lenn lu lay jariñ, donte nga xam ne ñu ay nelaw yàqut koor, waaye koor gépp nga jeexal ko ci ay nelaw loolee nekkut loo xam ne ay teggin la ci diggante jaam bi ak boromam subhanahu wa taala. waaye ni ko noonu jeexal ko ci wax joo xam ne amul solo, wax ju ñàkk solo, baa muy xool ay image yoo xam ni bëriwut njariñ ci jariñoo du ci jële teeba, baa bokk mu yor ay jumtukaay yoo xam ne jumtukaay yu ñuy fawee la nga xam ne ci ay jamono am na ci ñenn ci doomu aadama dañu koy tuddee dàq koor, luy dàq koor. foo ko fekk nag lu ñàkk solo lay doon loo xam ni nit ki bu ci nekkee waxtoom yépp day dem te du ko yëg, di yëg ne waxtu waa ngi dem. xëy na looloo tax ñu naan day dàq koor, day wàññi ay coona di jeexal waxtoom te du ko yëg. loola it nit ki di ko utiliser ci bëccëgu koor moo xam jumtuwaay bu mën doon, loolu ñaawel teggin la sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. kon loolu lu mata bàyyi xel la bu baax a baax. waaye ni ko noonu it di xuus ci ay waxtaan ci ay wax yoo xam ne bàkkaat képp nga ci jëlee, moo xam da ngay jëw baa ngay xuus ci dara doomu aadama yi di wax loo xam ne léeru la baa ngay wax loo xam ne suñu wéru. loolu lépp rek nit ki bu ko dee def ci bëccëgu koor yàqut kooram, waaye nag ma ngay def loo xam ne ak ñaawal teggin la diggam ak boromam subhanahu wa taala. waaye bokk na ci li nga xam ne mën nañ kaa jàppee muy sàmm ay teggin sa diggante ak sa borom rawatina jaamu yàlla bu mag yi nga xam ne mooy koor, mooy fexe bay def lu baax di yokk sa jëf ci baax ci weeru koor. boo doon jàng tuuti ca alxuraan bu koor gi ñëwee bu sa waxtu yaatoo nga yokk ko, la nga daanoon jàng ci ay xasida nga xëjabal di tudd yonente bi di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di tudd yàlla lu bëree bëri mboolam xeetu jëf yu baax yi nga xam ne yëpp jëf yu baax la nga fexe ba di ci góorgóorlu yokk sa kéem la kàttan. loolu moom bokk na ci rafetal ay teggin sa diggante ak sa borom rawante nag ci jaamu yàlla bu mag gi nga xam ne mooy koor. fexe ba waxtu juróom yëpp boo ko mënee di jullee ci mbooloo rawante nag di dox di dem ci jàkka julli gën a yéen ànd ak njàpp mu bees boo ko mënee am. lu baax la nga daan def nga yokk ko, moo xam jàng alxuraan la wala ngay jàngale xam-xam wala boog ngay dimbali nit ñi ci xam-xam di leen jàngal seen warteef di leen xamal li nga xam ne mooy seen diine rawante ak lu aju ci koor, wala ngay saraxe baa ngay dimbali ñi néew doole ci sa am-am. loolee lépp jëf ci baax la joo xam ni nit ki bu ko def ci weeru koor ma ngay sàmm ay tegginam, ma ngay rafetal ay teggin ci diggam ak boromam subhanahu wa taala. waaye nekk noonu bu guddi jotee it mu fexe bay bëri li muy jaamu yàlla ci guddi gi, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne képp koo xam ne
dafay jaamu yàlla ci guddig Ramadan ngir sàkku tiyaaba suñu borom dina ko jéggal mboolem lam defoon ci ay bàkkaar yu jiitu woon. loolu moo tax bëgg noonu loolu nit ki di dundal guddi koor di ko dundalee ci jaamu yàlla ci nawaafil yi képp koo xam ne mën naa naafilal boppam mu fexe bay naafilal boppam ci biir këram wala ba mu cay jiite ak njabootam. koo xam ne nag ab taxawaayam ci alxuraan mënul loolee mu fexe ba di ko defee ci bërëb yi nga xam ne am na ay nit ñu fa nekk di fa taxawal jaamu yàlla googu di fa dundal guddi koor yooyee. waaye mboolem nawaafil yi nga xam ne jàpp ni doon yit ci nit ku mën di doon moo xam naafile Sëriñ Suhaybu wala naafile yeneen yoo xam ne yu jàpp ni la nit ki lu ñàkk-ñàkk wat alxuraan dina ko mën yooyee it bu mu ci xeeb dara mu cay góorgóorlu da ci def kéem lay kàttanam. waaye fexe ba wutur ci boppam aw dogu woo xam ne dogu jaamu yàlla lay doon dogu jaamu yàlla woo xam ne da koy yokk ca lam daan jaamu yàlla la jiitu koor. loole lépp ay teggin la yoo xam ne bu ko nit ki defee rek dina rafetal ay teggin diggam ak boromam ci jaamu yàlla bu mag gi nga xam ne mooy koor. kon loolu lu mat a bàyyi xel la nañu xam ni teggin yooyee rek mooy la mën a jëriñ ab jaam. ndax waram xam-xam yi dañuy wax ni mboolem yoon yi nga xam ne mooy jëmale doomu aadama moo mën a yeggal doomu aadama ci yàlla yoon yu bëri la yoo xam ne boo ko doon lim xaw nañoo toll ni noy yi nga xam ne doomu aadama yaa ngi xëy di ko noy. waaye nag yoon wu ci gën a jege wu ci gën a gàtt mooy ay teggin. kon teggin yooyu lu mënta ñàkk ci dundu doomu aadama bi la ci diggam ak boromam ci diggam ak moromi bi defi waaye ci diggam ak mboolem jaamu yi nga xam ne mi ngi koy jaamu suñu borom subhanahu wa taala. ndax ne yàlla bindee doomu aadama nit ku lott la ku doy de la koo xam ni def ak jaamu na mu waree naka borom bi diglee lu jafe la lool ci moom. kon nag lay tax rek jaamu gi mën a nekk lu taaru ndimbalu yàlla mën cee dugg ba yàlla nangu ko mooy mu teg lépp ci kaw ay teggin. kon teggin yooyee nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. ci tënk rek sëriñ bi mag xutbab tayam mi ngi koy jëmale ci weeru mag yi rek ak jaamu yàlla gi muy koor leeral àttab koor waral ni jamono ji ñu nekk muy jamono koor jamono yiw la jamono la joo xam ne yàlla da ciy ful tiyaaba waaye da ciy ful ay bakkaar. wax ni koor it warteef la ci jullit bu mën di doon suñu borom subhanahu wa ta'ala moom moo ko waral ci moom. wax na ne fa man shahida minkumu shahra falyasumhu képp koo xam ne weeru koor fekk na ko fi boo amul benn ngànt boo xam ne moo koy tee woor rek na woor. waaye wax ni it bokk na ci li nga xam ne mënut a ñàkk ci koor mooy mu fegu ci lépp loo xam ne it day yàq koor ci wax ak i jëf déedéet ci lekk ak naan ak jaxasoo. waaye mu wax ni bokk na ci yi nga xam ne it nit ki war na ko bàyyi xel nga xam ne koor ga lislaam tàmmu du wor rek ci ñàkk lekk ak naan waaye mu fexe ba ni mu téyee boppam ci lekk ak naan mu fexe ba ay cëram it mu téyee ko boppam ci lu neexut yàlla. fexe ba gëtam du xool lu naqare yàlla ay noppam it du dégg lu neexut yàlla fexe ba làmmiñam yi du ci tudd it lu neexut yàlla ay tànkam du ndox mukk jëm ci lu neexut yàlla luy fàggu tiyaaba. fexe ba loxoom it du ca yuutu du ca jottali ko lépp loo xam ne du jut tiyaaba. loolu lépp nit ki di ko bàyyi xel ci koor mooy koor da nga xam ne moom la ñu gën a tàmm. wax ne it yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni képp koo xam ne dafa woor te bàyyiwut wax ju ñaaw ak di jëf-jëf yoo xam ne amut solo bu ko yëgul na xam ne yàlla amut xaajo ci bàyyi gi mu bàyyi ak lekk ak naan ci kooram googee. ndax koor gi yàlla bëgg mooy nit ki woor ci mbooram cëram yépp woor ci lépp loo xam ne ak moy la ak lépp loo xam ne du jur njariñ waaye fexe ba di jëfandikoo ak di yittewoo ak di xintuwoo lépp loo xam ne day jur ngërëmul yàlla di ko jural tiyaaba. ñoo ngi ñaan nag lépp luñ ci def ci ak jaamu yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc la ci ak jum te yàlla nañ suñu borom bi jéggal. di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom subhanahu wa ta'ala gën kaa sàmm yokk ko kàttan ba mboolem naal yi nga xam ne moom la fas yéene liggéeyal sëriñ bi ak l'islam bi lépp mu yeggale ko ci barke Cheikh na Cheikh Madul Xadim te ñu ànd ak moom. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waj'al binaa'iya binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi